ci ni ñu dajee ñoom ñépp ni bakkaaru jamono dina di soppiku ngir jamono lëf dana araam ren te na muy araameek na muy tànge bu déwénee fokk ñu seetaat ko lëf dana woyof ren te bu déwénee fokk ñu tiisal ko jamono ko waral ak ñi nga amal affaire tey bakkaaru looy jënd lekk ko mu araam bakkaaru looy jënd naan ko mu araam am na bakkaar yu ko gën a garaaw ndax jamono te moo di fii mu ne nit ñi àgg nañ ci yeewu àgg ci ay gànnaay foo xam ni ki dara dul métiem lu dul di taal xol yi bakkaaram mënul yem ak beneen bakkaarat ndax bés bu nit ñi fëlxoo àdduna tukki ndax bare pexe waaw ndax bare pexe ba tax na soo seetloo li yàlla wax ci alquran ni nit ñi mu ci gën a mere mooy ñi nga xam ni jekk nañu ci biti waaye dégguñu jamono waaw jekk nañu ci biti waaye dégguñu jamono ñàkk dégg jamono nag dafay dàq personnalité te yàlla nag képp koo xam ni ñàkk dégg jamono tax na sa personnalité nekkatul ci yow nee na yaag bant yi la yemale wa ida raaytahum tujibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasmaa li qawlihim ka annahum xushubun musannada moo ko waxal boppam ci alquran su ko defee nag mu mel na dinaa ko faral di wax dégg jamono ña ca gën a loru defe naa ni mooy sëriñ si te loolu Cheikh El Hadj Omar seede na ko Cheikh El Hadj Malick seede na ko Cheikh El Khalifa seede na ko bi ko Cheikh El Hadj Omar seede moo di dañu seet li mu rey ci jullit ak li mu rey ci yéefee ñu nekk benn daan na wax ni ñoom ñu yéeme lañu kenn xamul yar yi ñu am fu ñu ko jële seen dégg jamono ak seen dégg njàng lu yéeme la Cheikh El Hadj Omar al Fouti yi ku yéeme la waaw ku yéeme la ci doomu nit ku ñuul dëkk fii ci Sénégal dem jëli werd sukk ci kanamu Sayyid Mouhamadul Ghali mu may ko werd moom Cheikh El Hadj Omar ka ko may werd bu gisee Cheikh dana lox ba du ànd ak sagom bu demee kër Cheikh dàllam du dugg ca biir kër gi bu teegee ci xadara bu jegeen pincum Cheikh du addu kookaa may Cheikh El Hadj Omar wérd Cheikh El Hadj Omar dëkk ci Sénégal di nit ku ñuul taalifam ba mu àgg ñu jël taalif ba boole ko ak taalif bi Cheikh gën a fonk ci taalifam yi mool ko ndax ni ñu niroo lii lu yéeme la waaw Cheikh El Hadj Omar boobule àgg na ci xam nit ñi ñoom
boo gisee ñu naan waliyu ku mu gis xam sa baatin gis nga ñoom dafa am benn xam-xamu psychologie bu ñu am bu nga xam ni jéggi na ndeyo xam àdduna ak xam nit ñi xam seeni réaction bokkuñu seen muy ñëw rek atte nañu ko am fu ñu ko teg loolu moo tax seen Hadj Omar daan na jàpp lu jullit rek ñu rey ko ngir xam ni dundam la moo yàq ci lislaam dund fukki junni yéeféer du ko yàq waaw yee gis ku ñëw tàmbalee fële ca buntu ba di raam wut si ko bu ko xoolee rek xam mooy kan ñëw ba ci kanamam jox ko loxo ni ko yàlla la fi yàlla bàyyi nangam nangam raam dellu ca gannaaw di déeyanteeg nit rek mu dal di xam la moo déeyanteeg kooka xam ni ci kawam la ñu nekk waaw ci xam ne nit ñi rek ak seen réaction bu ko nuyoo bu xoolee sa bët rek jeex na ci moom waaw bu ko defee booy déeyaate rek mu dal di indi baytam ba waaw matxun wa dammun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani seetal loolu bu ko defee su ko waxee ca kaw rek fekk yaa ngi déeyaate nga bàyyi déeyaate ba xam nga ni xam na li nga wax lan la wax ni daal di tagg léegi ŋàññ léegi ci benn barab bi te kenn nit ki nee na maa ngi yéemu ci ñaari kéemaan yooyu le waaw Cheikh El Hadj Umar moo ko wax matxun wa damun fi maqaamin waaxidin min waaxidin li waaxidin ajabaani waaw ba tax na ñoom ci seen wàllu bopp xam nañu jamono xamin boo xam ne duñ ci weddi seen bopp weddi sa bopp mi ngi ci réere jamono tax adduna rek teelaa nelaw adduna rek moo la tee nelaw ak sa kaalaat sa coow adduna rek moo la tee nelaw yow xam nga ko waaye it amuloo courage wut adduna ji ni ko ñuy wut adduna wute waaw nga tardé ca adduna ja ba mu def ci yow naqar wu nga xam ni foo toll yaa ngi ci kaw nit ñi kooku ñoom mucc nañu loolu moo tax ma ni bu leen kenn waxati ni ñoom ay sëriñ lañu ñoom ay principe diine lañu waaw waaw ay principe diine lañu Cheikh El Hadj Omar Cheikh Ahmed Tijani Cheikh El Hadj Malick Cheikh El Khalifa duñu sëriñ ay principe diine lañu